Assalamualaikum warahmatullah mbokki téléspectateurs yi Mbédmi TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax di rafetlu liggéey bi li muy doxee di ziare suñu sang di ziare gars yu baax yëpp di ziare sama gars yi ma war a fas yéene bokkal jotaay bi tey ñu leen di ziar bu baax ñu amoon fii benn tey waxtaan boo xam ne moom lañ bëggoon a tijji mooy wàllum réew mi ni muy doxee parce que ñu doon gis suñu ndawi réew yi léegi nga xam te ni ñu baree bare fi mu toll nii daal ni ngi daal dëgmal dëkki jàmbur yi di génn étranger yi du fa la ñuy dëgg fa di dañ moo waral ñu bëggoon a xam ba xam loolu waral loolu ba xam maanaam suñu réew moo doxul wala gars yi ñoo bëgg génn wala nu mu demee nii ñu ànd fekk suñu mbokk daal taalibe boo xam Serigne Cheikh Diakhaté nga xam ni moom yàlla dogal na ma ngay yëngoo sa diwaanu Mourtani ñu bëggoon a jëq moom benn waxtaan ak sunu benn mbokk nga xam te mooy Serigne Sang moom mi nga xam te yàlla dogal na saa yi ñëw na waaye génnoon na demoon na fi Côte d'Ivoire am na lu mu fa dund ñu bëggoon a ànd ak moom si loolu noonu ba xam maanaam da leen fa jëlee ñoom da leen fa jëlee ba xam génn bi avantage la si ñëw wala génn bi am na ay rëq-rëq yu muy def seen vie ñu bëggoon si ànd ak ñoom ndax yaakaar naa ni loo mën di wax ka ko dund moo la si gën a xam kon gars yi dañuy ànd ak ñoom ñu seet Serigne Cheikh Diakhaté léegi-léegi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu xaadim maa ngi lay fay di nuyu di la ziar bu baax a baax di kontaan ci émission bi seen sang Nguer maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di yàlla wax ni émission bi am na solo trop dëgg yàlla kontaan nañ ci yéen. jërëjëf Serigne Cheikh Diakhaté si présentation bu am solo boobu nga xam ne jotale na matale na di àndaat ak Serigne Sang Nguer moom mi nga xamante ni tamit moom lañ bokk ak jotaay bi kon Serigne Sang bisimilah nga nuyoo waxtaan ak askan wi. jërëjëf Serigne Khadim Diop ñu ngi lay siyaare bu baax a baax tey kontaan ci émission bi nga xamante ni taxawal ko di nuyu tamit sama xarit Serigne Cheikh Diakhaté foofee ca Mourtani di kontaan ci moom bu baax a baax wax dëgg yàlla di rafetlu émission bi nga xamante si ni taxawal nga ko muy étranger yi nga xam ne si jot nañoo génn ñu ngi koy kontaan tamit ci Mbédmi TV di siyaare ñoom ñëpp seen gars yi baax yëpp yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare baax di kontaan daal ci dalal bi nga xam ne dalal ngeen ko Serigne Khadim ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah Khadim. waaw maa ngi leen di jaajëfal bu baax si seen présentation bu am solo boobu noonu waaw Serigne Cheikh kon dañuy dugg si waxtaan bi rek directement. di la wax ni Serigne Cheikh gis na ni quitté nga Sénégal daal di dem réew moo xam ne wax réew Mourtani ñu bëggoon a xam ba xam Serigne Cheikh Diakhaté lan moo la yóbbu Mourtani ndax yow ak yow ndax bi nga nekkee Sénégal yow jotoon nga fekk am ay jaar-jaar wala lan moo la yóbbu Mourtani daal ba tax nga génn sa réew dem réew jàmbur bisimilah. waaw ñu ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax waaw dëgg la maa ngi am fierté ci génn gi ma génn dem fee Nouakchott maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax mais nag boo gisee lu tax ñu génn nag dafa nekk ni waaw maanaam nit ku ne rek dafa war a épanouir quoi pour mu xam réew mi ëllëg mais boo nekkee si réew rek toog si menn réew rek nga xam loolu ëllëg mën na la indi ay jafe-jafe nit ku ne dafa war a génn si réew mu xool waaw ba xam ëllëg mu bu génnee rek dina mën a xam na ne réagir waaw génn gi ñu génn fee nag wax dëgg yàlla ñu ngi siy sant yàlla bu baax a baax parce que ñu ngi am jàmm ak salaam wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey bu baax a baax amuñu benn problème ak suñu famille waaw fan nekk tamit ñu ngi fay liggéey bu baax a baax jàmm ñu ngi xëy ñu ngi wàcc daal incha allah kontaan nañ ci yëpp. jërëjëf Serigne Cheikh Diakhaté ginnaaw bi nga xamante ni dem nga sa réew Mourtani foofu dafa liggéey bëggoon na xam ba xam Serigne Cheikh Diakhaté loolu lan ngay liggéey sa Mourtani yow ouvrier nga fa wala lan nga fay def. waaw man de suñu xaar man commerçant laa fay def dëgg yàlla maa nga fay jaay daal waaw. Commerçant nga mu mel ni man am na lu ma jot a xamoon si yow bi ngay nekk fii si Sénégal daf mel am na benn métier boo doon suivre doon si liggéey bëggoon xam ba xam métier boobu noonu lan moo tax nga génn si métier bi maanaam da nga si amul niveau bi ngay génn. wala da nga xool ni réew mi échange bi moo xawoon a affaire bi moo dëgg wala mu gis nga gis ni métier boobu dafa amul xaalis wala nu mu demee noonu lan moo tax métier boobu nga doon suivre jékki-jékki nga ngeen bàyyi quoi bëggoon na xam ba xam loolu lan moo ko waral quoi. waaw métier bi moom wax dëgg yàlla moom bëggoon naa see continuer rek bu doon nag sama sago mais nag dafa nekk nit moom heure bu demee ba nga xamante ni mu nekk gis si boppam rek yoon def na mu bàyyi ko seet leneen loolu rek moo ma dugal ci may jaay. moom wax dëgg yàlla moom jaay moom yaakaar naa moom laa gën a xam actuellement nii sax est-ce que menuisier bi nag wax dëgg yàlla moom maa ngi ko doon suivre bu baax a baax jot naa ci am ay qualité waaw sori naa ci wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bu baax moom
même su ma fekkoon bëgg na maa continuer actuellement nii pour nekkaan pour defar menuisier mun naa di continuer parce que xam-xam bi moom mi ngi dugg na ko pare moom mais nag wax dëgg yàlla naan gérer njaay mi ba ci kanam rek yàlla baax na ko. waaw jërëjëf loolu leer na kon yow dañuy pause ak yow foofu en attendant ñi duggante Serigne Sangue Nguer yow mi nga xamante ni yàlla dogal na yaakaar naa suma juum ne si 2013 wala xaw ma 2014 waay 2014 si nga génnoon daal di dem dëkk bi ñuy wax Abidjan ñu bëggoon xam ba xam dëkk boobu nga doon dem dan moo la fa yóbbu woon waaw bëggoon na xam daal dan moo la yóbbu woon réew moomu di Côte d'Ivoire. jërëjëf sëriñ Khadim Diop waaw kontaan nañ ci laaj bi ngeen ñu laaj Cheikh Diakhaté dégg naa ko moom it demoon na fi ba réewu Mauritanie man ma demoon dëkk bu naan Côte d'Ivoire nekkoon foofee ci Abidjan 13 avenue 14 rue 25 waaw nekk naa fa yaakaar naa 2014 ba fin de 2014 bi ci laa ñibbisi Sénégal wax dëgg yàlla ma daal di ñibbisiwaat ci réew mi te bi may dem nag foofee ca Côte d'Ivoire maa ngi woon fii ci Ndakaaru doon liggéey sama liggéey bi may génn nag gisuma woon lu génn waaye bi ma demee bi génn tamit réccu naa li tax ma génn sëriñ Khadim Diop ndaxte man jàpp naa ne sëriñ Khadim Diop fii ci réew mi boo fi nekkee di liggéey suñu borom ubbil la ay say bunti wërsëg nga ciy fortaa tuutu lu ndaw na nga toog nga jàpp ko te bañ a tukki bi xool naa ba xool daanaka tardement la te gis na ni léegi surtout réewu Afrique yi bari na si ñoo xam seen yoo xam dañuy jël gaal gi di dem ay lébi di jaar fu nekk di dee ci ndox mi te loolu xaalis di koo juru sëriñ Khadim Diop mais gis na gars yoo xam dañuy nekk fii Mauritanie te Mauritanie boo xoolee seen xaalis daanaka baaxul waaw sëñ bi non may ma non sëñ bi may ma ñu fa nekk daaw ba ñu fay liggéey avancement non bi may wax non bi ngay wax dama la déglu da ngay déglu may ko rek may ko waaw bàyyi na ñun sëñ bi may ko yow dama laa may ba nga dégg dama laa may ba nga pare non boo duggee sama cas dama lay tontu da ngaa dugg sama cas sëñ Khadim Diop dugguma ci kaam dañoo dikki pour wax nga invité ñu waxtaan quoi ouais c'est vrai léegi kon tey ji Khadim Diop ñi nga xamante si dañoo jógee fii ci réew mi dem ci yeneen réew te amaana moom ministre la woon tey ji dafa ñàkk gëm boppam bu fekkoon dafa gëm boppam tey ji dina fonk ministre am tey ji yow yaa ngi nii gëm nga sa bopp ba qualifié nga si ministre bi moom gëmul boppam daal di fi bàyyi loolu dem bay jàng métier am ci lu toll ak 4 ans wala 5 ans ni ko fa ñukk ni day dem commerce ji loolu ñàkk gëm sa bopp la tey ji mi ngi foofee ci réewu Mauritanie sëñ ñàkk gëm sa bopp waaw kon lan la menuisier bi ma doon def ba léegi nii su ma neexee mun naa ci continuer mais nag dafa toll nit ki bu demee ba génn ci meneen réew bu demee ci meneen réew xool la nga xamante ni loolu liggéey ba ak li nga xamante ni moom lay wuti ci réew mooma par rapport ak métier am da koy bàyyi mu dem seeti leneen. non suñu c'est pas d'accord loolu la rek mais bu ki yoo ay d'accord mais def leen ndànk rek def leen ndànk mais nag affaire bi génn nag dama laa wax ni la nit ku ne dafa war a génn dem xooli yow génn nga génn dem Abidjan kooku ànd naa ci yow kontaan naa ci Cheikh parce que tax na nga xam lu bëri loo xamante ni bi ngay nekk sama réew mënoo koon xam mais tardeel la mais am na lu mu tardeel ci man am na lu ma tardeel waaw loolu nag moom moo ko àdduna ànd moo àdduna ànd joxal sang après moo àdduna ànd xam nga léegi yow sang dafa am lu ma bëgg laaj yow parce que yow sang dama la gis ni yow da nga bëggoon tukki bi lool bëggoon ko ba nga xam ni bon bi ngay dem rek nga gisoon mais bu nga lan moo tax nga ñëw rek daal di bañ tukki bi comment waaw bëgg naa xam ba xam yow da nga fa dund lu métti wala nu mu demee noonu quoi parce que am na say morom yoo xam ñi ngi fa tamit di ñëw fii di macha allah mu baax loolu si ñoom donc yow ban problème nga am yow problème bi ma am mooy bi may avant may tukki